ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. muy sëñ Modou Astou Mbacké moom itam di jàmbaar nekk doomu dëkk bi nekk tamit patriote mais laataa ñu koy nuyoo léegi yéen ñu fàttali leen ne sëñ Cheikh moo jox ndigal ci ñu wax ko mooy Cheikh Bara Ndiaye participé na 200 000 francs kon loolu tamit lu am solo la donte danoon wax da koy nëbbu waaye nag lu baax kenn du ko nëbbu jëf ju baax kenn du ko nëbbu kon ñu fàttali numéro yi 77 111 46 94 77 111 46 94 77 341 15 11 77 341 15 11 yooyu mooy numéro yi kon ñoo ngi bëgg a dugal ki nga xam ne mooy Serigne Modou Astou Mbacké Serigne bi ñoo ngi lay ziare bu baax di la dalal di la jox sa wàccuwaay. waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. di leen ziare bu baax di jiital ci nuyoo boobu honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké moomu. di nuyu itam waa UAT ak mboolem si di nekk foofu ci direct bi. di la nuyu yow mi nga xam ne yow la yàlla dogal nga kàddu gi. di nuyu mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi topp ci biir réew mi ak bitim réew di leen ziare bu baax. waaw kon sëñ Modou comme ni nga ko waxee rek dañoo daje tey ngir dajale ab xaalis bi dañ koy dajale ngir mottali projet bi nga xam ne moom lañ jàpp ne bu àggee dinañ ci tabax réew mi loolu nag mu mel ni kon mun ñu ko wutale comme ni ko Cheikh Bara Ndiaye waxee léegi ne munu koo wutale ak waaw comme ni ko dafa coupé woon comme ni ko Cheikh Bara Ndiaye waxee woon léegi wala Sëñ Mara Niass am na ku ci wax ne mun ñu ko wutale ak tabax jàkk ndax ku tabaxul réew doo mën a tabax jàkk ci biir loolu ci la ñu wootee lii te ñëwoon naa ci léegi ma ne xaalis bi ñu dajale wuñ ko rek ndax dañ koy jox leader ngir mu noose ko wala mu faj ay soxlaam waaye xaalis bi lu ne lay def day faj ñu tawat day dimbale ay néegi doole day tax nit ki sàmm ngorom day taxit benn lobby du am ci sunu réew yoon ndax président Sonko fi mu toll bu bëggoon xaalisu lobby dina ko am bu bëggoon xaalisu faramason am ko bu bëggoon xaalisu kenn am ko bu bëggoon xaalisu Qatar boobu ñu tudd bu ko bëggoon am ko léegi nag waaye loolu boo ko amee bu ëllëgee doo moom sa bopp loolu moo tax ñu jël forme bii di ci laaja xaalis ñu bëggoon nga sànni ci ay kàddu yoo xam ne dina gën a leeral loolu dina tax tamit mbokk yi lay diglu dañ leen ñaax ngir ñu gën a participer ci liggéey bi. waaw projet bi day jàpp naa man bokk naa ci njëkk a gëmal nit ne man du ma ko wutalee maanaam di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba wàcc. ñu ko wisi itam du ma leen yemalee ñooñee waaye dinaa nuróole seen i jëfandikoo fi ñooñee. ndax nit seen i jëf mën naa yem waaye seen i bay mën naa bañ a tolloo ngir jëf ci ñu ko jëkk def. ndax boo demee ci yonent bi li wax mooy def saxaaba yi ñoo gën jafe. am na saxaaba boo xam ne yàlla farataal muy koor mosu ko def. julli mosu ko def. mosu def muy yëpp mosu def benn. te maanaam gën na mboolem koo xam ne dund nga juróom-ñaar fukki at yoo xam ne yëpp da nga koo jël da nga koo war te moom moo la gën. kon lim gënee jullit boobu nga xam ne maanaam war na juróom-ñaar fukki at julli juróom-ñaar fukki at def wala jaamu yàlla ko yàlla sant juróom-ñaar fukki at tekkee mosu koo def tekkee gën ko. la koy doon saxaaba na ko gën a kii bi des moom la ko ëppale. nga koy jëf sax man nga ko ëppale nit mu gën la waaye yàlla dafa wax ni jëf yi ngeen di jëf tey di ko niroo léegi yeneen jiitu woon. man yàlla dinaa leen jël daal leen yóbbu ca ñooñee. dañu wane si ne amoon wa tabaatoom suryaate bi iman alxaqnaa bihim suryaatihim ay xam dañoo gëm def la ñu leen jiitu woon daan def dinaa leen jël seen i jëf aj ko te jëfi ñooñee. loolu mooy li mu wax ne moom yàlla li mu wax ne moom
yàlla du mu dikkee rek ay principe yoo xam ne day ànd ak waaye ngëm-ngëm yoo xam ne ci ñett rek ngeen ko mën a taxawale mooy astara na mu'minu anfusahum wa amwaaluhum mu ne yàlla dafa leen a jaay aljanna na mu'minu anfusahum wa amwaaluhum bi anna lahumul janna waaw yuqaatiluna fi sabilillah mu ne da ngeen di mën a jaay aljanna ci yetti gees benn bi mooy ne da ngeen nangu joxo seen bakkan bu dee jotee procès bi am na ñu jaral dee ndax am nañu jarul dee loolu yaakaar naa ko laaj Sénégal bii tontam yokk na lool am nañu dee jot dëgg la procès bi boo nee ndax am nañu jaral xeex am nañu jarul xeex loolu boo ko laajee Sénégal bii tontam yokk na lool mën la wax procès bu ñu la am nañu jaral aussi génn seen alal loolu yi moom suñ jëfi tey jii ak jëfe jiitu woon bu ñu la ko laajee da ngeen wax l'islam nag daa wax ne laaj ba laaj jeex laaj yi utilisé mooy laaj boo xam ne boo ko laajee mbooloo moo koy delloo wante bi xëy na bisu ne damaa bëgg yéen ñëpp ngeen dajaloo jox ma li ngeen yor ngeen ma taxawal benn nation boo xam ne boo fi jëlee ay caaxaan jëlee système bu baaxut mu ne ko man système nga bëgg fi jëlee yonante man système man sa borom duma daa di def fa la ca tabu ay gars yi dañ faa nekk yoo xam ni man sa borom duma lañ fa nekkee ma bëggoon yow yéen saxaaba yi nit am rek indil ma ko tey ma wàcc te ngeen dégg Sëñ Tuubaa naan yonante baatan na biyu ilaa fajrin yoroomulo war a dari na lay sa tax dégg ku baax Caraaya mu ni Seydina Ousmane keroog bi ñuy def levée de fonds pour bëgg a dem Tabuk mu ne levée de fonds boobu nee na bi mu joxee maanaam participation ba pare nee na yonent bi da ko fanaanee ñaanal ba set wax na sax ci benn xadis na maa dara wax Ousmaanu ba'da haazaa mu ne Ousmane amul dara lu ko mën a yàqal ginnaaw bi wax na sax ne ba fii xaaral na gi Ousmaanu yasoo fi sab'iina alfan kullun haqqun naar mu ne daal ci levée de fonds bi yonent bi doon def Ousmane ñëw daal di ci ëpp maanaam sas kum jabay ca waar tax na sax yonent bi ne ëllëg dina am gaa yoo xam ne jëf nañ waa sawara dee ko am ku war a dem sawara nga bañ dungu ko jëmee la sawara Ousmane na yàlla ñi kat su ma sañoon nga melal ngir man mu na ko garawul parce que keroog suur bi ñuy def levée de fonds kenn mënu la ci kon gaa yi waaw kon yéen gaa yi mën ngeen di màgg kon levée de fonds bi yi ñuy def nga xam dañu ne dañ fi jëlee système boo xam ne système la boo xam système man sa borom duma man sa borom duma bari ki ne ko gis ngeen ay 5 personnes yu àtte juge bi taxaw ne la yéen defu leen dara da ngeen ñibbi boobu système ndax système bu nit ñuy gërëm la ndax système boobu jërul nit dajale alal di dul jeex ngir jëlee ko fi parce que dem gis ngeen système boo xam ni def nañ benn couvre-feu dajale nit ñi ne dem nañ ci seeni kër ay nit dajaloo lekk juróom benn milliard bañ ko lekkee corps de contrôle yi génn ne lekk gis nañ juróom benn milliard yi fu mu dugg ñooñee ba tey ñu ngi dox seen soxla ci biir dëkk bi Ousmane Sonko ji la ci àjjuma ñu koy filmé mu nangu portable devant la tout le monde ñu ne kii daa sàtte portable ñee moom ñu ngi dox seen soxla mais yóbbu nañ ko kaso moom dem ndax boobu système jërul dajale lu dul jeex ngir jëlee ko bi si jar na ko bari ki demoo njaay am ngeen ay service de renseignement sur yu xay faat ilaa yow mi ne haazaa moo ñëw seen sécurité nga alquran daroo alquran daf ni wa min ribaatil xayri turhibuuna bihi aduwwallaahi wa aduwwakum wa aaxarina min duunihim laa ta'lamuunahum ilaa aaxiril aaya kon dafa bokk ci moom ci gën a noble mooy nga nekk ab li ñuy wax nga nekk ab soldat waaw nee na métier bi gën a noble mooy boobu te nee na na ngeen koy def léegi nag barki démb am ngeen ñaari soldat yoo xam ne ba tey foofu leen suñu ak 5 réeraat na bu yàggut voilà 5 commando réeraat na waaw c'est ça est-ce que système boobu nga xam da ngay am benn problème ñu yor service de renseignement sécurité wala xëy xamoo fu ñu jaar xamoo fu ñu dugg ba tey ji xamoo ci ñoom dara. dana war ndax boobu système jërul ñu jël alal dajale ko ngir ko ëllëgee kuy assurer sécurité doomu aadama yow doomu aadama bi ngi assurer seen sécurité ndax levée de fonds bii ngeen di def jërul ba ci Demba Ndiaye ñu toog fii suñ pétrole ba xamuñ fu mu dugg suñ gaz xamuñ fu mu dugg ñu tëj ci gaz ay centaine de personnes ñu excel ay centaine de personnes. wala ba ci pouvoir ay nit ñu bari ñu interdit la mënuñoo dugg Sénégal. ba tey yii suñu république bi gis ngeen ko. yéen a ngi am problème mu maanaam kan mooy dem ci présidentielle yi. ci koo xam ne da ngay yooyu yëpp ndax yii système yi bon ndax jël dajale fond wala lu waxee mën a def ndax yàlla def na. inna allaha yaamuru bil adli wal ihsan wa itaa'i zil qurba wa yanha anil fahsaa'i wal munkari wal baghi. wallaay ya'izukumullahu la'allakum tazakkaruun. yàlla leen digal
ngeen indi ci kaw suuf ak maandu benn su ngeen di ay julit ak bu ngeen ko doon su ngeen doon ay chrétien ak ban ko doon ak bu ngeen doon sax dañuy wax non croyant waaye maandu daal moom dama ko si baax sama kaw suuf ku bëgg a bàyyi na bàyyi te bu kenn lakkab toolam bu kenn du rab toolam ku bëgg a tukki na tukki te bu kenn dogaale suuf am ndax suuf si ak lay wax sax suuf si yàlla moo compté da koo yaatal ba mu yàgg bu ñu na xatalee am réew yàq ko nii ñu ko yàqee ñëpp pexe muy tax yàq ko jóg si ba jax tàkk nit ñi war nañoo taxaw temm ngir loolu am mais yëpp si zone ay relation dëgg la surtout nga seq ko ñoo xam ne xam ngeen ni ñu yàq kaw suuf la duñ ko defee daa yomul xëy dëgg la kon lii maa ngi leen di wax di leen xamal ni loo xam ne nit deful lu ko gën te lu ci nit defee tam na mën a waat ci yàlla ci loxol yonent bi la ko teg alayhi salaatu wasalaam sallallahu alayhi wa sallam lu ci nit def na xam ni ku roy sahaaba yi la ci jëf ridwanullahi taala alayhim wa ajmain ndax amu ci koo xam ne tey boo defee levée de fonds ba pare da nga yóbbu sa kër dépassé ko déedéet amu ci kenn koo xam ne boo defee levée de fonds da nga koy jox leader bi ngir mu dépassé leader bi déedéet su doon ak noos rek lu jéem taane xam nekkoon te foofa ña fa nekk ni moom daa noos te mën a noos te ñoom te noos jàkkante ci moom wallaay ndeysaan boo noos taxoon du jox foofa lay noos ndax noos boogaa dàq gaa yi bëgg di noos gis ngeen barki dem am na Ablaye Wade di nga fi ñëw ànd ak di wéy di noos te noos googu yi jàppale woon na ci moom kon googu tey jigéen bu ngeen ko yéene woon a noosal sax yéen ko ne ko am noosal sax du tax mu noos du tax mu noos ndax wallaay fa noos nga dàqee te ëpp sutura ci noos fa nga nekkoon léegi ñu ko ñëw mais gaa yi di noos seen noos gi ñu noos seen alal la ñuy noos damaa bëgg ñu jóg fexe ba bu ëllëgee koy noos noos ci sa alal bopp donc kooku jar na jaay wala meraasu ba jaaxal tàkk ñun tamit day alayhi salaatu wasalaam bi mu laajee Babacar ne ko levée de fonds bi may def ginnaaw bi nga indee nii doo ba sa kër mu ne ko yàlla ak ko yonentam da laa bëgg a bàyyi sama kër mu ne ko Abubakar Siddiq Omar ibn Khattab loo bàyyi sa kër mu ne ko dama ba sama kër lay mooy lu toll li ma la indi lii levée de fonds bi mu ne la lii la seen i pas-pas toll ki nga xam ne jël na la ma am joxe ba mu jeex Omar Babacar da daa gën te day gën diggan salaam am lépp joxe na ko ba miraasu ñëw toog yow nag jàmbaar la kon levée de fonds bii ngeen di def ci Sénégal yéen a ngi defaral jikko yi yóbbu leen am na ñu toog ci seen saal tey ñu toog ci seen machine ordinateur tey doonoon ay kilifa jàppoon na ñi ngi si yoon waaye léegi yoo xam nañ ne nekkuñu woon ci yoon jàppoon nañ ne lii nit mënu koo am ci àddina waaye léegi yoo nit mën na koo am mën na koo am gis nga nit ñi ci ñaari mbir la ñuy toppee nit ñi boo leen wooyee ngir yàlla ñu xool la ba xam ne yàlla rek nga leen di doyee te aljanna ji nga leen dig aljanna daa ngeen taxaw weex tànn seen di baaraam loo leen si laaj ñaata la ko jox si Abdoulaye waxoon na ko de ku ko weddi laa yéen Sëñ Tuubaa ba mu nit ñi yàlla ba yàlla jóg ba ñëpp jóg di ko seete ka lamba sa gëstu ba xam ne yaa ca yàlla la jëm te ku yóbboo si yàlla la tey jii nit ñi dañu am jox ko waaye nit ñi itam képp ku jóg wan leen adduna ji weex tànn ju leer naa ngi nee man ngeen a wér man ngeen a lekk man ngeen a naan man ngeen a nelaw man ngeen a faju man ngeen a tukki man ngeen a te bépp lu ngeen sonn seen biir réew lay bawoo te ñu xool ko làmb ko seet ko mu weex tànn li si doon baaraam loo leen ci laaj gis loola mën a taxaw ak tam nañ la ko jox ku ko wet laajee Ousmane Sonko dëgg la kon daal laa ci amoon comme ay kàddu kon daal jërëjëf Serigne Moudassa kàddu yi am na solo xam naa ne mënu woon ñàkk nga yëkkati ko ndax li ñu wax rek borom xam-xam moom rawatina borom xam-xam bu sell ndax xam-xam na ma ko waxee woon keroog rek sëñ Tuubaa wax ko ci Masaalikul Jinaan fal ilmu laa bi kasrati riwaaya bal innahu nuurun maa diraaya xam-xam moom ragal yàlla moo koy leeral nekkul ne da ngay jàng rek mën a tari fekk ne boo amut ak jaamu yàlla rek leeru xam-xam gi du ñëw baadi sax du la yomb moo tax léeg-léeg nga mën a tari Faatiha bëgg a tari Faatiha di ko jaawale loolu leeru xam-xam gi leer gi mooy dem kon ñoo ngi lay sant bu baax di la gërëm di la wax ne comme ni ma la ko waxee woon nekkoo ñi nga xam dañoo jàpp ne buñ nekkee sëriñ rek dañ leen a nax ci ñu génn leen ci mbirum àdduna ne leen yéen leen ngeen di seere lu bokk ak àdduna te ñu nekk ci àdduna nga bokk ci ñi révélation yi loolu jàpp ne ku nekk nit ku nekk yaay xalifa yàlla ci suuf te xalifa yàlla suuf nag féetewut mënoo féete ci der bi kese maanaam lépp loo xam ne luy jariñ doomu aadama la ndax yàlla dafay indi ngir ñu defar àdduna lépp loo xam ne luy jariñ doomu aadama nga taxawee ko sa kem tolluwaayu kàttan moom la Sëñ Tuubaa nekk woon moom la yare woon njabootam gi moom la ñaare woon ñëpp kon ñoo ngi lay sant bu baax boo nekkee ci yoon woowu ñoo ngi lay sant bu baax di la ñaan suñu borom lafal la cet te àggal mottali sa yéene ñoo ngi lay sant bu baax di la gërëm kon waaw léegi dañoo bëgg nag comme ñi fi dugal ñëpp ñu jaar fi dañoo bëggoon
loo xam ne participation boo xam ne sëñ Modou Asta moo ko def mu nekk luy symboliser sa taxawaay bii nga wax ni ak njariñ li nga wax ne moom la levée de fonds am. waaw baax na léegi. waaw ko téléphone bi. waaw. waaw ko téléphone bi waaw. man ko téléphone. waaw coupé wu ma maa ngi lay teewlu. waaw kon numéro Wave bi jëlal 77. waaw. 111. 111 waaw. 46. 46 94. waaw. léegi yow boo coupé. yow gàtt rek dinaa la yónnee dara da nga ko gis dégg nga. incha allah rabbi kon jërëjëf ñoo ngi sant bu baax. jërëjëf Mbacke. kon kon mi ngi noonu wax nañ ne sëñ Mara Niass mi woote woon sànq moom tam yónnee na 500000 ci levée de fonds bi kon sëñ Mara ñoo ngi lay sant di la gërëm di ñaan fi mu jógee lu ko foo wutuwaat ñëwaat fi léegi te mu barkeel noonu lañ ko ñaanale nag mbooleem comme ni nga ko waxee woon léegi annoncé léegi ñu joxe 45 francs ki joxe 45 francs ba ki joxe 5 millions wala 10 millions ñoo ngi leen di ñaanal ku nekk la tax nga yéen ji nga am ba tax nga def ko suñu borom wutalaata la ko loola defal la ci. ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo